ñu ngi nii nag tey ci Mboyeen ñëw seet si champion bu mag di Adjuma Lawbe am bis bu mag aussi di ko waajal le 21 incha allah ci la bis bi di war a am tey nag mu ñëw fii ci dëkkam ñëw nekk ci waajtaay bi nekk ci préparation bi war a def benn open press ci waxtaan ak ñoom waxtaan ak moom ci bis bi waxtaan ak moom aussi fu mu toll ci waajtaay bi ginnaaw bala ñoo xuus ñu bàyyi ko la mu nuyoo champion ñu ngi lay nuyu di la ziar. waaw ñu leen di fay bu baax Grand Matar di nuyu ñi fi teew ñëpp di jégalu bu baax a baax nag ci retard bi nekk suñu coobare c'est la volonté divine di nuyu waa Mboyeen gépp waa commune de Thiakhane yëpp waa département Bambey bi yëpp xam nga ak région Diourbel bi yëpp bàyyi woon kenn foo xam ne soppee Adjuma Lawbe fa rek ñu ngi lay bégg bu baax a baax a baax. Adja Mbar nga am bis muy le 21 janvier arène nationale bër foo toll ci waajtaay bi ak ci préparation. waaw échange yi moom mun naa wax ne loolu amutoon dootuñu ko am ñu ngi si dernier réglage yi di ñaan suñu borom sutura ñu baax a baax parce que ñun moom yàgg na pare nekkul làmb ji moo tax ñu ne si entraînement wala nekk suñu bopp déedéet yàgg na kon ñu ngi xaar bés bi yàlla sutura ñu baax a baax. xam nga adversaire. waaw xam naa ko parce que c'est ay compétition ay mbapat mais mosu ñëw bëri na mais xam naa ko bu baax a baax. loo ñu mën a wax si moom. waaw champion la ndaanaan la parce que avant su Adjuma la boo jël moom même si boo deful dara sax champion nga naan nga ko waa di ko yàlla jàmm saa su nekk rek xam nga ak moom ak ñi ma àndal yëpp di profité wala di jaale wala yaayam bi xam nga dafa ñaan di koy jaale bu baax a baax di ñaan yàlla ko yàlla yërëm te xaar ko àjjana. luur la de njool la te dégg naa aussi day xeex day bëri. waaw ba tey làmb lan wax bëri dóor lan wax quoi mais luuram lese moom man bàyyiwuma si xel sama luur sama lese laa xam quoi mais moom li mu am moom la concerné mais man li ma am tamit maay def le maximum quoi vraiment may dégg gars yi di wax sax mais man bàyyiwuma xel sax ne luur la wallaahi azim bàyyiwuma si xel. ñaata séance ngay def ba combat bi taxawee ak léegi parce que maa la doon dégg sànq nga naan combat bi yàgg na mbër ñaata séance la doon def par jour. waaw au début ñu ngi doon def 3 séances la suite nii bi combat bi ne jege si ñuy dóor 2 séances quoi pour wàññi rythme bi parce que dinañ mën a kalaate moo tax. kon fi mu nekk tey bu ne woon làmb ji suba la mbër pare na. non bu doon ngoon sax wallaahi ñu dem moo te loolu rek lañ bëgg instant yii kese wallaahi. premier combat arène. waaw premier combat rek comme premier combat Mboyeen comme premier combat Bambey rek amul si stress quoi lamb la xam nga comme d'habitude def lu ñu war a def bàyyi lépp ci loxoy borom quoi. bés bi lu mu laaj dëgg-dëgg premier combat arène bés bi lu mu laaj. waaw laaj na lu bëri surtout concentration totale xam nga am concentration totale am mental xam nga bu sere ñu ñëw wane discipline xam nga def li la war ñëw fulla ak fayda tamit surtout loolu parce que daanaka def may bi def ci gën a yeeyoo parce que premier combat la am na lu war a wane. liggéey ñu ngi si liggéey nañ ñëw suñu staff liggéey nañ si ñëw suñu waa écrit di nuyu de passage waa écrit Samba Diaw bi yëpp vraiment liggéey nañ si bu baax a baax daal incha allah. liggéey nga si bëre liggéey ci boxe. waaw surtout loolu xam nga bëre loolu la ñu wax ñun moom te si guerre lañ jëm ay soldaar lañ bu dem soldaar dañu pare pour lépp foofu favoriser wuñ bëre kese favoriser wuñ xeex kese ñaar yëpp lay dem parce que laam moom mën nga dem préparer xeex dem fekk fa leneen mën nga préparer bëre dem fekk fa leneen ba tax na lépp lu mu andi rek ñun moom pare nañ wallaahi. di ko négle ci làmb muy côté mystique est-ce que Adjuma tey jii nii si wàllu côté mystique mën na wax Adjuma aussi bàyyiwul boppam. non loolu dafa bokk si ñun ñaan yàlla rek moom lépp mooy borom kun ñun ñaan loolu mun ñaanul la bàyyi lépp si mais loolu moom mënu see ñàkk quoi dafa bokk si ñun lamb la quoi parce que sénégalais africain la am na réalité yi fii daw ba tax na bàyyiwul suñu bopp benn yoon sàgganewul suñu bopp ñu ngi waaj bu baax a baax ñu suñuy mbokk vraiment di waaj ñaan tamit mu mbokki Lawbe yi vraiment gis naa taxawaay bi son nañ si lamb jël lool te xam naa fi mu leen tollu tamit mais pour dala seen xel rek fépp fu mu leen tollu rek wallahi fa ma tollu moo ko raw li combat qualification la pour man xam naa loolu te incha allah damay réaliser samay rêve nekk bëri caat sax nekku sa sama rêve non fa ñoom BMW toog foofu laa ñaan yàlla toog mais bu fekkoon caat ak caat wallahi du ma entraîné ba ci Serigne Touba mais dama am carrière bien déterminée te incha allah damay atteindre samay objectif incha allah. looy wax supporter yi. waaw ñoom tamit xam nga pression bi yéeg na parce que lamb moom booy bëri mën ngaa bañ a xam pression mais xale yi xam nga billaahi daf ñuy sonn man xam naa lu baax mais man fekkee mu nekk ma rek ma amul pression wallaahi no stress lay dund mais xam nga ñu topp sama ginnaaw dañuy sonn xam nga parce que am na ñëw bëri boo xam ne bu gisee benn gabarit bi wala benn talent bi dañuy jaaxal mais pour te dire vrai daal seen xel bu baax seen mbër pare na pour lépp wallaahi pare naa pour lépp macha allah. ñi la doon gunge ñoo lay gunge waat. waaw yàgg na ndox du bàyyi yoonam parce que ñoom laa mooy sama nit yi dem man ñoom daan àndal mbapat ba léegi wallaahi ñoom laay àndal ba léegi parce que man xawma loolu ñoom laa xam ñoom laa miin
te képp koo xam ne yaa ngi doon Adji Malaw bi au début ba léegi wallaay combat bi war a sax tiit parce que fi ñu jaar moo gën a métti fuuf fii nii Bawol mën naa wax ne mbër bu fi doon gën a ës wallahi dañ koy booleeg man ñu dégg si lu nekk kon nag lii nii combat yi moom man jaaxaluma peut-être ñi ma xamul ñoom la jaaxal mais man ni jaaxaluma wallahi incha allah. mais bëre ak études yi parce que yaa ngi doon jàng xamuñ ba xam ajuma daa bàyyi wala ajuma ba tey mu ngi si njàng mi. non non bàyyiwul loolu sunu yoon la bokk mais xam nga sport étude la wax mais vraiment bàyyiwul ñu ngi si li war a nekk bu baax a baax a baax. mais noo koy gérer lamb ji ak école rawatina nga am bis bu mel nii combat bu toll nii premier combat arène. waaw loolu dëgg la xaj na arène bi moo différencier rek mais man combat yu mel ni yàgg naa koy bëree de Grand Matar wóor na yàlla peut-être lii moo différencier comme jógee Bambey dem Dakar mais man moom combat yu mel nii si walla yàgg naa ko bëri parce que yàlla combat soog moom saay c'est pas la première fois ma koy bëree te ñu ngi koy gérer ak suñuy étude baax na vraiment macha allah. aja koy woo koy gërëm koy sant ci bis bi. waaw ñu ngi woo ñëpp nekk di woo sama mbokki séeréer yi bu baax a baax a baax gis naa taxawaay bi sama mbokki lawbe yi xam nga di leen wax ñu gën a yokk ñaan yi xam nga dañ see jàpp surtout xam nga sunu di profité waaye nag di rendre hommage suma papa suma père muy père Alla Gueye moo nekkoon président école li Thiaroye Ndigal bi sunu borom jëlee ko fi papa si man direct la Grand Matar xam nga kon man dama bokk si yoonu lamb dama bokk si ëttu lamb di profité waaye ñaanal képp koo xam ne génn nga àdduna sunu borom yàlla na si yàlla tabal yërmande si yow xam nga ñi nga xam ne ñu tudd si la hôpital sunu borom jëlee leen fi mais vraiment daal ñu ngi woo ñëpp tamit si combat bi parce que combat bi comme ni ñu koy waxee rek combat amateur dafa am combat supporter am combat gox am mais bii combat Adji Lawbe la wallahi combat Adji Lawbe la te incha allah li ma bëgg dinaa ko def kenn du ma tey nekk en les le 21 janvier incha allah. doo woo autorités yi ñu ñëw jàpp ci blog yi jàpp ci kaar yi. waa gars yi dinañ leen woo nañ si jàpp gars yi ñu ngi si jàpp surtout monsieur le maire Abdou Aziz Diop gis nañ taxawaayam fi mu toll nii sonn na lool wallahi comme moom sax mooy bëre gis nañ démarche yi muy def pour ñun xam nga di sacrifier boppam xam nga di si woowaale tamit la docteur Aïssatou Mbodj vraiment moom tamit mu jàpp si parce que amul mën ñu représenté duñ dem ba ne Adji Lawbe bu Fatick wala Ziguinchor non Adji Lawbe Bambey la ñuy wax kon xam nga c'est normal ñu di lancer appel ñu jàpp si combat parce que nekk na combat ba nga xam ne combat qualification la pour ñun xam nga jox nañ ko gëdd bi te incha allah ni préparé bu baax a baax vraiment. waaw supporters yi doo leen yëngal doo leen yuuxu tuuti mafia bi waaw donc mafia bi léegi ajuma parce que xam nga ne bëri Dakar du bëri Bambey lim laaj bëri na ci déplacement ci ay moyens ci ay car t-shirt blog yeeg yooyu parce que premier combat arène am na fu mu la mën a lancer te loolu pour mën a am faw kilifa yi faw autorité yi faw waa dëkk bi faw ñëpp aussi dugal seen loxo jàpp si bu baax a baax. parce que man boo xoolee combat bi sama stress yëpp benn objectif rek la muy côté bolo ak côté transport parce que Matar xale yu ndaw ñoo may toog wallahi ay xale yu tuuti des fois dañuy dem yar ay pitax jaay ko pour mën maa toog te loolu dafa metti te am na ñu ma jàpp leen si jàpp man bu fekkoon man ak man nekk wallahi mën naa dem ñëwaat mais xale yu ndaw ñoo may toog dajale seen i buy ak seen i Dakar jaay ko pour mën a ñëw stade te loolu dafa metti te pour man loolu noonu autorité mën nañ koo défendre si kaw xam nga ñu jàpp la ñu jël booy ticket yi bolog yi ñu jënd ko booy dem stade parce que amul leen lu fii nii lan am kon nag nañ si jàpp baax a baax autorité di woo ñëpp nag bàyyiwuñ kenn bilaay tundu Bawol bi yëpp ñu leen di woo di jël suñu woote bi muy suñu grand Moustapha Tine am di Moustapha Tine di ko nuyu de passage vraiment mu jàpp si combat bu baax a baax yow 5 bolog laa la sa Moustapha Tine yow moom amul leen wax si yow xam nga di nuyu de passage mu nuroo waale muy Mor Kankan di ko ñaanal bés bi mu jëm yàlla na ko suñu borom may ndam ko seddu bi di leen woon tamit ñu jàpp si combat bi bu baax a baax a baax. looy tàggoo. waaw di woo ñii rek parce que xam nga lam moom dafa bëri ñi nga xamante ni ñoo si jàpp ku si mel ni madame la présidente Aïssatou Mbodj di rendre hommage tamit xam nga sumu père Alla Gueye vraiment di woo tamit Abdou Diagne monsieur le maire Abdou Aziz Diom bàyyiwoon ko benn yoon seetaanoonu benn yoon wallahi di woo tamit ak équipe am bi yëpp maître di woo suñu président CNG maître Moussa Ndiaye ñu koy bu baax a baax grand Matar Mar yow moom doo dem ñu des di woo bu baax a baax nag kenn si man muy Mabey Kan ñokket combat bi mu ngi seen loxo yow on se connaît xamante na yow moom amoo leen lu la xamante na mën a yow bu baax a baax combat bi sa bés la loolu waxuma la ko tey gis sax mais bu loo ma jën si bolog jënd ko xam na la bu baax a baax mën nga ko di nga ko def incha allah di si woo tamit mooy xam nga ñu si woo loxo père Mbaye Seck xam nga muy Ablaye Seck di si woo adjoint maire mais Aïssatou Pouy vraiment di sant tamit père Alla Gueye di si woo tamit fils de Alla Gueye moom mu ngi Thiès xam nga di sama xarit suma grand frère suma papa di suma lépp vraiment di woo tamit Moustapha Bawol bu baax a baax tey Matar mën naa xam ne bu ñu déggee arène nationale
Moustapha Bawol si joué rôle bu am solo wallahi tey moom lu nekk dégg na ko si combat bi nii mais taxul mu jàpp bàyyi di ko nuyu de passage vraiment nit ku baax la di woo tamit sama ménagère di kenn si man mu perso xam nga ak Omar Sey vraiment père Mbaye Thioune kër Mbaye Fall moom tamit jàpp na si combat bi baax a baax a baax a baax di ko wax ne dina del seen xel bu baax wala ñun pare nan di nuyu tamit kenn si man muy sam papa Pape Malaw da jàpp na si combat bi wallahi sama grand frère Ousmane Dioum sam papa Mamadou kooku kenn la si man di nuyu passage sama yaay mama Awa vraiment moom tamit gis na nat yim teggi wallahi te dama ñëw mu baatre décollé ba ne somm jox ma ko ma ne ko mère fan nga jëli mooy sama natt bi laa teggi wallahi ni mu ko teggee noonu la ma ko joxe barki Sëriñ Tuubaa di ko nuyu de passage di ko wax ne mama na nga am sa doom gaynde la wallahi te li nga bëgg naa ko atteindre incha allah lu kese la amul leneen di si woo baax a baax a baax xam nga lu am solo muy ñi topp sama ginnaaw démb ak tey ñi nga xam ne ma topp mbapat sonn si man lool muy sama mafia bi trio di feu ku si mel ne Ablaye Serigne xam nga ak mafia bu ndaw bi yëpp dañuy sonn ci combat bi bu baax a baax a baax a baax di nuyu tamit waa école Samba Diaw bi yëpp ak participation ak liggéey bu rafet bi ñu def si man vraiment jooyu ma dara waa Thiès kaay marché central bi ñooñu moom pare nan ñooñu jënd li ñuy jënd ba pare xam nga ñu ngi si jàpp baax a baax vraiment di nuyu tamit waa marché central bi yëpp baax a baax ku si mel ni sama grand frère Gora Bane vraiment moom tamit Mbagnick Thiawa xam nga Yankoba Gakou nga xam ñoo samay siika mbay wallahi bàyyiwun dara mu sedd fu nekk ñu ngi fay dugg di ñaan yàlla yan yàlla fay coono rek loolu rek laa am lu ma leen di wax vraiment di nuyu tamit sama waa rep marché samedi waa Liberté 6 xam nga waa Castor waa Colobane Yoff Médina Gueule Tapée fépp boo xam ne fans Adji Mala bi di waa Mboyin mu nga fa rek vraiment ñu ngi lay ziar di la bëgge bu baax a baax a baax di nuyu tamit waa HLM waa Bidiona di nuyu de passage Gambie xam nga sama papa muy Ahmed vraiment combat bi yow xamante na combat bi gis na taxawaay bi nga si am muy Ahmed depuis Casamance di nuyu waa Fass Boy waa Morola xam nga waa tund jandeer bi yëpp parce que moom dafa jàpp ne moom ma ëppale tund jandeer ko waa te ëppale wu man foofu laa bokk vraiment ñu ngi woo ñëpp daal waa Kër Mbaye Fall waa campement waa Fimela bu baax waa Fimela waa Ndiodior di ñaanalaale sama xarit sama grand frère di Cheikh Tidiane Niang yàlla na ko yàlla génne si tolotof yi mu nekk parce que làmb noonu la xam nga day dem ak a dikk mais vraiment ndaanaan la dem rek ñu ngi déggante mais vraiment nit ku baax la di nuyu waa tamit kenn si man muy sama xarit xam nga duñ ko mën a wax sax télé bi am na participation mu def muy kilifa gu mag dégg na lim ñu wax conseil yi mais bu yeewoo ñu wax ko télé bi rek dañ koy wax mais tamit moom xam na man xam na yàlla baax na incha allah di nuyu tamit bu baax a baax muy sama maam kenn si man di bàyyi sa mbëtëniñ caw muy kooku l'infatigable la wallaay tey suñ ñemee rek jàpp naa ne moo nekk suñ ginnaaw bu suñuy mbagg lu mu dégg aju mo lii amul lii defal lii nga war a def jóge fi barke Serigne Touba tey bu ñemee rek def si jouer rôle bu am solo di nuyu tamit waa Mboyen Fakkaan gi yëpp xam nga muy waa Njongoor xam nga bàyyiwun fa kenn di ñaanal suma ASC bi nag ASC péage bu Mboyen yàlla suturaal leen suba may leen ndam ba seddu guy parce que ñoom la ñu am malgré c'est le sport mais xam nga ku gën a jege gën a yay daal vraiment di profité waa di nu wala waa Caxar parce que dama faa bokk walaa defee sama cycle collège bi yëpp di leen woo ñoom ñëpp si combat bi waa tund wi yëpp waa Kaseer waa Tëgg Daara waa Bayti xam nga waa Tuube Baan waa Ngoy Xem waa Yaar Guy waa Njaageen Joreel bàyyiwun kenn képp koo xamante ni yaay bëgg Adji Mala bi nekk si Bawal xam nga wala or Bawal rek ñun ñu ngi lay woo bu baax a baax a baax a baax vraiment di gën a dalal seen xel rek ñun peut-être bu nu xamul rek xamoo ñu mais li ñu nekk suñu bopp ñun xam nañ ko te incha allah ñu ko exploité te di remercier nag Assane Ndiaye muy promoteur vraiment li mu def rafet na te gis nañ taxawaay bi mu am si ñun xam nañ ne amour lañu bëgg lañu tëggale combat yëg-yëg lañu tëggale combat mais gisuñu leen benn intérêt boo tax mu tëggal ñu combat mais di wax ne Assane walaay tëggal nga góor sa xel na daal waa Bawol nga tëggal lépp lu mën nañ ko def jàngi di nuyu waale tamit waa dëkkam muy waa Cekkeen Ndaax foofu dama fa bokk dama fa bokk bu baax amoon fa ay xarit yu may jàngandool ku si mel ni Saliou Guèye Cheikh Seck moom tamit ñooñ du leen fàtte benn yoon vraiment ñëpp daal ñu ngi woo ñëpp sonn si Adji Lawbe xam nga di nuyu tamit dëpp ñëpp poisson wala jënd poisson king instant yi jàng yi nii ngay gis ñëpp kan king la ñuy naan instant yi ñëpp king la ñuy naan di nuyu tamit kenn si man muy sama papa di Elimane Dioum vraiment man des fois sax ma rus si gis a xool ko ndax coono yi ma daj ci man barki yàlla vraiment ne gars yi nag dagg bi booy dem vraiment ok bi yaay nii
na jeex bi dafa war a jeex booy dagg bi dem kooku suñu frère la Moustapha Paul kooku wax nañ ko bu yàgg kooku su dafa bokk si ñun vraiment waaw ñu ngi lay remercier tamit Matar parce que lii nii yombul tey bu la neexoon nga ne ajuma la woon du ma déranger mais da nga bàyyi ci ité bi yëpp ñëw ñu ngi lay ñaanal li nga bëgg yaa ko xam yal na ko suñu borom defal xam naa nag pression bi jàpp na la mais bul tiit bu ragal ñun la ajuma la bi wallaahi yal na yàlla suturaal bu baax a baax a baax jaajëf mu goog mu doon open press bi nga xam ne bii moom la champion bi doon def tey muy Adjuma Lawbe fii nii ci Mboyeen donc di waaj bis le 21 janvier 2024 ci arène nationale muy premier combat arène comme ni mu ko waxee rek yaakaar naa ne woo na ñëpp bàyyiwul kenn bàyyiwul fenn ñëpp ñëw jàpp ci bis bi ndaxte nag doom la sët la rakk la lépp la jarbaat la lépp la donc waa dëkk bi d'abord dañ si taxaw bu baax a baax jàpp si dugal seen loxo ak lu wër dëkk bi yëpp ak lu wër commune bi ak département bi rawatina monsieur le maire Abdou Aziz Diom moom it ñu ngi ko si woo bu baax mu ñëw dugal si loxoom jàpp si bu baax a baax ndaw la sportif la te gis nañ ne aussi mu ngi dugal loxoom bu baax a baax ci sport bi kon aussi bis bi ñu ngi koy tàllal la loxo bu baax mu ñëw jàpp si comme ni doon jàppee ci bis yi weesu moom monsieur le maire Abdou Aziz Diom donc kon aussi nit ñi ñëw jàpp ci billet yi gars yi mën a jàpp si billet yi jàpp si kaar yi bu ko defee mbër mën a yóbbu mbooloo yóbbu délégation bu mag a mag yóbbu mbooloo mu bëree bëri incha allah fële nga moom mooy ca arène nationale muy dimanche bi ñu jëm di la 21 janvier 2024. jërë ngeen jëf di jaajëfal baax mbokk internet doon suivre Mboyeen TV ñoom it ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ak mbokk ñi doon bàyyi xel aussi la 98.8 rajo Bambey FM jërë ngeen jëf.